yakumomelu alal askan bi mom yomb na lol xam nga li xew fe ci mbour kat lolou yak alalu mo ñi di la mais ku tabax kërëm ba mu yegg dugg fa ak njabotam nga ñew toj lepp ba paré nan foré classé la mais sénégal dafa am ñaar ñu fi nek li fi xew dal moy toujours contrôler et ne jamais faire ak ne jamais contrôler et laisser faire fofu all bi moy toujours contrôler moy dañuy wax ñep ni foré classé la kon yaangi bay ci xel nit ñi fi classé kon ya koy contrôler waye nak laisser faire mo fay am ndax do fa mësa dem ba xam lu fa xew téw do fa def dara foré classé la dañ ko def foré waye foré classé bo xamni garab amu fa ah wa foré bobu boko tagge ay kër nit ñi dëkke ko ba paré da nga né foré classé bo tojé kër yi dang ko wara délo mu nekk foré au moins mu nekk une foré urbaine pa bu dul lool délo nit ñi seen alal waye président de la république néna dañ délo ku ci nekk lañ la tojal waye yaq ba paré ñu lay délo di dédommager li lay dédommager xaalisu nit ñi la mom lañu jilat diko fayé wat nit ñi té yow ya gor gor fofu ay gor gor lu ñu fa nekk sonn ci seen kër yi bu baaxa baaxa baax waye dal on laisse faire te wéra genn wala gi ni ko xamni ki dekk wayam jafé won dako mu dem di ñaan parcel bu mu ko ñu lako dal so bëggé da ngay xaar mbour kat mu ñu wax mako malako mais mbour kat fofu kër terre amu fa bu ñuy maye mu dañuy tok kër yi te dañ koy lotisser wa tok nañ kër yi dañ koy lotisser pourquoi lotisser jox ngal jox ngal alalu nit ñi momelu nit ñi kenn war ko yak ci doon sa morom julit xamo fu muy jele defar limi defar out ba tabax keur bu mu duggu nga ñew tej ko ana yermande ta kat deskos mi ñuy wax ku ko ci duddu togn ko deskos ku leen tuddu togn leen deskos ay sénégalais ci ne li ay fonctionnaire lañu ay fonctionnaire yu mandu luñ ci jël tamit waye ñom sen rôle moy exécuter ni la dal demal exécuter ñu dem exécuter wa ku ñu sant nek dans le commandement ñu la defal li boko deful ñu rek sen dig nga dem yalwaade des cause ku leen tuddu togn leen ñom dañ leen di yabal ak ñu def